Assalamu alaikum mbok Sénégal. Ma ñew tay ngir waxtanat ak yeen ginnaw xew xew yi fi jall yépp mu doon élection yu député yi mu doon élection yu haut conseil des collectivités territoriales mu doon itam taxaway bu bëss bi ñu taxawal assemblée nationale bu bëss bi nga xamné mo génné ci élection yi ma bëggon tambali ci di sante suñu borom di sante itam wa réew mi ci ni nga xamanteni non lañu défé woté yi jall yépp muy def ko ci jamm def ko ci salam waye organiser ko yit organisation bu am solo lolu nak jar nañu kagn askanu Sénégal ndax Sénégal woné na né démocratie bu mag la démocratie bu mat la suñu administration ci diru juroom ben wèr ci juroom ñaari wèr organiser na fi lu tollu ci ñetti élection ci ben at bi ci wèru janvier def nañu élection mairie ak conseil départemental wèru juillet ci ñeexatilli ñu def élection député yi mu tombé ak nawet ci wèru septembre ci taxaway wèr wi ñu def itam élection au conseil des collectivités territoriales élection yoy yep nak limuy nek xëccio limuy bari jafé ñu organiser ko ci dal ci démocratie askan wi woné ci mat gu mat seuk ku né tan la nga xamné mo la doy mom nga bëgg tanef bobu mom lañu jot ci résultat yi ginaaw buma santé askan wi dana santé administration ak wa tribunal yi nga xamné ñoy atté élection yi sante itam force de défense et de sécurité moy l'armée police gendarmerie ngir sécurité bi nga xamné indi nañ ko ci élection yi waye sante itam ñi ñu tuddé observateur nga xamné ñoy yurndu élection yi ñi joggé ci biir réew mi ñi joggé bitim réew sante parti politique yi nga xamné ñoo nekkon ci jonganté bi waye itam sante nak presse bi nga xamné ñom ak société civile sous l'éray amé ci élection sen dox sen loxo jotale na ci kon mel na nu Sénégal démocratie bi wala bok aada biñu amone ci walu démocratie woné won nañ ko ci élection yi moy élection yu lèr nañ yu amul ben sikisak waye surtout élection yi ñu dox ci jamm kon ginaaw nak taxawal nañ assemblée nationale bu bess ma ngi jox sama ndokalé ñi nga xamné ñom lañu fal ñu nek ay ndaw réew mi di len ndokale ci pal gogule nga xamni askan bi woné na né mom moy ki joxé ma ngi am itam xalaat ñi nga xamné ño nekkone député té wara génn tax démocratie tam nonu la ñeneen itam dem nañu ci jamarlo bi way yalla def na amuñu démocratie nak sa yu nek day am jamarlo ñi duggu ñi génn ñi am ñi ñak nonu la mbir mi doxé waye buñu gissé li xew fani ci taxawayu taxawalu bureau bu bes bu assemblée nationale ma ngi ñaawlu lol xew xew yi nga xamné giss nañ ko ci assemblée nationale xew xew la yo xamné rafetul ci deru Sénégal rafetul ci dayo démocratie Sénégal ndax fitna ak ñaawteef yo xamanteni bokewul dara ak li askan bi woné mom lañu gis muy xajamal suñu démocratie ñawtef yoy nak ñu ngi ñaan ñi nga xamné ñoko def ñu xamné penc ndaw réew mi kurel la gu mag ci Sénégal kurel la gu ama am solo ndax assemblée nationale mom mo yor budget yi ñuy doxale réew mi su budget amulé dara du dox ñi faju duñu mën faju ñi feeku wër duñu mën feeku wër ñi bay duñu am luñu leen jappalé kon loolu du ay tiaxan lool nak japp na ni amna be paré waye limay ñaan député yi nga xamné légui togalatuñu fa parti waye ñom ñofu togal askan wi ñu xam dayo way bobu respecté yit bërepp ba ndax bërepp ba même gouvernement amul sañ sañ ñoo dugg
kune amna fuñ la tek ludul ñom ñi nga xamne ño yor wote bi ño fa wara nek kon nak dañ fa wara nek nekkin bu rafet nekkin bo xamne mengo na ak askan wi li nga xamne jox na ko kenn ku nek ci ñom ci koluté bu lolu wesso may fatali sine charte rew mi de amna luma tek en tant que njitu rew muy war di saytu doxalinu rew mi ak doxalinu kurelu rew mi lolou fala budda il faut que ma top ko ba lepp luy démocratie ak luy xajamal démocratie wala doxalinu kurel yoyu dara mën ko galankor bagn ko galankor ma ngi ñaan nak député yeb ñu taxaw sen taxaway nako assemblée nationale yeb doon defé depuis indépendance gis nañ fi façon débat bu nek kenn ku ne lay sa xalat lay sa bëgg bëgg mën nga ko wax té do yaq mën nga ko wax té do xex lolu nak moy li nga xamné ma ngoy ñaan ngir ñu mëna djublu ci liggéey ndax lu matul wër dinañ wara def session budgétaire muy budget réew mi war nañ dem waxtané ko dafa laaj ñu def ko ci dal def ko ci yar ak téggine du téré kenn ku nekk li nga xamné moy ci ngëm ngëm nga wéy di ci dox lolu fasiyéné nako dox ndax charte bi moma ték manam responsabilité bob ginaaw lolu mbokk yi dañu nekk ci jafé jafé aduna jafé jafé yo xamné wërna réew yépp ndax ci mbass mi ñetti ata ngi ni fenn fu ne ñu fay gis ay tolof tolof ci walu liggéey ci walu kom ak ci walu dundinu askan bi waye téréwul jafé jafé yoy li ñuy tartar sama gouvernement yëkëti na alal ju takku ju tollu ci juroom benn téméri milliards ak ñaar fukki milliards yo xamne dañ ko duggal ren ngir teggi yenn jafé jafé yi teggil ko askan bi ci lolu ñetti téméri milliards yëpp ñu ngi ko yobbu ci walu courant bi ak gaz bi ak mbirum gasoil ak essence té lolu mu ngi yem ci wër wi muy le 30 wéru septembre téméri milliards ak juroom fuk ak juroom ñaar gouvernement bi daf ko teggilu ci ay lempo ak ci taxe yo xamné dañ ko teggi ngir ñeug yi ci seen bop mëna woyof wala baña dis lool muy ñeugu sukar ñeugu mburu ñeugu ciép ak lu mel non ginaaw téméri milliards ak juroom fuk ak juroom ñaar yoy ñu yëkëti waat lu tollu ci téméri milliards ak ñaar fuk milliards yokku payoru liggéey kat yi liggéeyal nguur gi état bi jëlati ba tey ñeen fukki milliards ak ñett ak lu top jaglel ko lu tollu ci juroomi téméri junni ak ñeen fukki junni ak ñett ci ay jaboot yo xamne yitelu nañ ko lool ñu def ko ay transfert kenn ku ci ne njabot gu ne jot ci fukki junni ak juroom ñett waye lool yeb xamna ne amna solo waye xeb na ko nak lool xeb na ko be taxna gouvernement bu bes bi may bëgg tek ëlëk bu ci yalla andé inshallah sas bima koy sas bu gëna tar moy mu indi safara indi ay safara ngir gëna wañi ñeeg yi wañi luas bi ak yok xeyu ndaw ñi yok itam li nga xamne moy jappale biñu wara jappale jigen ni ak ndaw ñi ci walu entrepreneuriat xex itam continuer di xex mbënd mi nga xamne bu nawet amé solo comme nawetu ren bi dana andi ay yaq yaq yu bari lolu inshallah bu ci yalla andé moy djégo yi gouvernement bi ñëk def man ci sama jëm bop fasiyéna na woté kurel yi ñi yor walu consommateur yi di ci dox ak commerçant yi
ak importateur yi lepp ñu am waxtaan ngir effort yi état bi di def ak sacrifice yoy mëna yexi law ba ci askan wi yeb li dal mbokk rew mi mo don cadeau yi mo bëggon andi tay waxtane ko ak yeen ndax gëm na ni Sénégal biñu bëgg muy rewu jamm ak salam ñu bokko bolo gëna am doole ku nekk yokku be yekko ci dal ak ci tay ma ngi leen di gërëm di leen sante te di leen balwax wassalam.